danañ waxtaane mbirum lakk-lakk yi ci kër yi waaw lakk-lakk yi ci kër gi lu ci nekk rek danañ xool lan moo koy indi ak lan moo koy joxe ak lu koy saafara ak lan lañ mën a def ba mu wàññeeku. Donc nag waxtaan bi day nekk waxtaan bu ubbeeku. Par exemple bu ñu ne par exemple wàllu màngaan bu ñu ubbee waxtaan bi dañuy def tour de table ku ci nekk joxe sa xalaat waaw. Am na ci ñoo xam ne sax ñoom ku ci nekk joxe sa xalaat ne lii moo koy joxe lii buñ ko defee mën a ko saafara bu pare ñu tënk bu ñu pare ci poñ boobu ñu jëlaat beneen poñ ñu defaat noonu day nekk waxtaan boo xam ne du nekk ne ñun ñooy ñëw rek ne lii la ñuy def déedéet yéen acteurs yi dañ leen di jox parole dañ leen di jox kàddu ngeen wax joxe seen xalaat ñu taataan xalaat yi après tënk waxtaan bi noonu laa bëgg. Li fi am te ñun dañu wër amul jolof amul feneen. Wax yàlla dégg sama moom day màng waaye ni ñuy def saalum rek la am ndax day dangay màng ñëw si ma gennaaw kër dal doo wuñ jaati gi doo wutgeen nga ne réew mi ñoo ko bokk maa nga ñëw jég bi ñuy waara wëggee nga dal fa su yàlla gee jég bi day dee te loolu amul jolof soo ko ñëwee balaa ngay dal ñu fa fekk ñoo lay dal loolu ñu ne dangay béréb sangam lañu maa ngaa ñu war a feete béréb sangam dañ koy sàmm mooy moom ñu def ko organisé waaye nag comme ku ñëw dal su la neex ah doo taggu kenn soo yaa ngi dem ci biir tool yi ah loolu am na jafe-jafe mais foofu moom jafe ba mooy tuuti mangal bu ne daa war a su ñëwee bu njaati gi soo amee njaati bi yor responsabilité soo yàkkee dara mba su fa luubalee dara ñu mën a toppatoo njaati bi fekk jàmm am ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo bokk ndey ñoo bokk réew mi ñoo bokk Sénégal si Sénégal réew jàmm rek lañu bokk bon nag ñu fekkee ñun ñëpp ñu waxtaan civilisé sàmm yi comme ni ngeen def ñu ñëpp ñu waxtaan ak sàmm yi ba kenn ku ne xam li la war nga xam li la war su ëllëgee nga waxe jëfe waaye di bañ a jëfe doole mbaa bañ a jëfe sañ loolu laa yàq na si yëf yi lu bëree bëri wasalaam bu ci kanam. Sàmm lu ne dañ ko koy wax xam nga nit ki bu fekkee ne jubbu la il faut dañ lay xel di gaaruwaale ci lu bëri te gannaaw réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk mun li nga xam ne benn la te mënuñu ko xajale dañ ko war a toppatoo fonk ko ndax te mbiru càmm gii da ngay gis màngaan ñëw ne daa di teb du wut fu mu dal lu wut du tàggu kenn ñëw dal te fi mu ne léegi da ngay gis ñun sàmm yi dañu fi ñu sonne itam da ngay gis màngaan ñëw ak sàmm ñu du sàmm yëpp ndaxte ñu bari dañ si poto la poto bu yëg jur yi bu ñu kiyee am xaaj bu ñu bu ngeen leen xaajalee ba pare am lu ci am ku mu topp rek bu dox tuuti rek woote téléphone bu dox 1 kilomètre rek fekk na am na ñoo xam ne ñëw nañu jël bagage boobu jalale ko te loolu ñëpp man dama ci jàpp nit ba tey. Njaay fanweeri xar ak juróom benn lañ dag ci bëccëg de yóbbu ko ñu toppoon nañ ko topp nañ bu yàlla dax na xar yàgg keroog bañ leen dugalee après léegi ba ñu wàccee mbuur ñoom itam ñu fekk ñu ngi installé boobu cowli béykat yi ci la ndaxte kaay tosal ma ma jox la saako ceeb ak di la fayal ndox kooko dig dana ñu te loolu yëpp mu ngi ci biir barki démb rek am na ku dëkk mbos koo xam ne ñun ñoo digaaloo ay tool mu ne ma wutal ma màngaan ma nga jox ma sa robina bi ci àll bi ma di ko ci wogal ma ne ko deer sama robina kay defuma ko pour loolu sama robina sama jur laa tax ma def ko ci digg àll bi jegewul ker kon nag robina bi tudduma ci fay kenn ndox walaay boo amul nga xam ne amul man loolu moom man mënumaa say loolu. Béykat yi xam nga itam foo xam ne wax dëgg béyloo ko nëggani béyloo ko jur ñëw fa nga ne ko hee génn jur gi foofu te foofu béyoo ko ndaxte heure bi kenn ku ne deeseet fu mu regal juram seytaane la waaw baax na loolu laay amoon lu ma ci wax ba ci kanam. War a wootee ci moment boobu lañ ko wootee mu nekk poñ bu am solo muy wàllu transhumance bi bon foofu yaakaar naa liñ ci war a waxtaane bare na parce que comme ni ko Baye Djibi waxee fële ci panal
vraiment daf fa nek actualité moy mangan yi parce que bo xolé ñom période bi nga xamanteni ci mom lañuy joggé jollof di ñëwaat fi man dama japp ni bu ñuy ñëw dañuy téla ñëw donc da fay fekk ni nit ñi paré guñ ci toli lolu aussi xamna problème buñ mënon di xol temps bi ñuy wañiku di ñëwaat aussi dana am solo parce que temps bobu da fay tél bo xolé sax problème bi nga xani mangani ñing koy poser sax boy xol samu yi durant nawet bi ñom buñ ko poser parce que ñom mangani heure bi ñuy ñëwé heure bobu da fay fekk affaire bi ñor ba nga xamanteni nit ñing koy récolter da fo fi la yaq bi ëpp mais bu dé ci samu yi rek la amul man nañ ko régler amul ben problème parce que parfois dañuy laal ci tol bi touti du bari affaire yi ñi jall mais bu dé mangani la mom bi ñuy yaq mo ëpp récemment rek yaq nañ ci ben tol dugub bonkan dugub yépp lañ nek pelé apanal té goudi lañ ko lék ay nak ñom ñofa dugg donc muy village bu ñuy wax panal ndjaré il a fallu que chef de village bi intervenir ñi mëna identifier mangan bankan sax mom dafa doon day déplacer parce que da fay dem mais chef de village bi dafa def à ce que mu photocopier carte d'identité bayiko fa pour en cas buñ koy identifier ak en cas de paiement xam lool da ci am solo bayji wax nako aussi manam li buñ ñëwé fiñ leen ni implanter fofu aussi dafa jara xolaat fam di naaf affaire yoy paregul nga dem ba à quelques mètres ci tol bi nga mang fa lool yaakaaral da fay indi ay jafé jafé donc il faut ñu xol li yi ñu té nga xamanteni ci fa lañ leen ni implanter pour que lool aussi ñukoy man di soralé bu baaxa baax ñi nga xamanteni ci aussi dañ leen ni soxla seen tol yi pour ñuy am tass ak affaire yoy ñoñu am nañ kilifa de chef de village bi ming ci dëkk bi bép man dama japp ni bép mangan bu ñëw da nga wara jaar d'abord ci biir dëkk bi parce que même all bi ngay mang aussi xamal ni ci dëkk bi la bokk dëkk bi boy ndugg ci biir dëkk bi ngay dugg ainsi de suite boy dem marché ci biir dëkk bi ngay ñëw donc je pense que moment bobu nonu da nga wara nek sous la couverture du chef de village nga xane da nga am ben sécurité bonkan tay bu amone problème sax chef de village mën na jox protégé la parce que mu xamni yow la mangan diw mu am tay ay filiation man la identifier bu baax baax man xam aussi ci tolu kan nga nek en cas de problème yaakarna yoy buñ ko défé dal yu bare dana wañu parce que fédéral mom xamna liñ fay yak mom bare na lool té ce qui est plus grave moy dañuy xam nga ay transhumance dañuy déplacer man nañ la yakal tay ëlëk do leen fa gis ñi dem yaakarna yoy dal buñ ci bayé xel yaakarna dina mëna safara ko da leen jaajëfal bu baax transhumance amu done problème actuellement mom dafa and ak ay jafé yu bari ñi ngi wax téla woñéku bi mais lolu sami ñokoy def exprès parce que am bi aussi juram la topato ni mu souré jollof lolu la bëgg mu continuer bu kërëm donc lolu motax téla woñéku bi di am donc lolu aussi vraiment té gis na dafa am complicité même de fékénté galé ay nado la wala population bi amna complicité bu nek entre les transhumants ak population bi ak galé ay nado puisque amna lo xamné sama papa jël wax nako sank transhumant bi ma xamul tolu di mom al bi la xam te dafa wa respecter aussi norme bi waye bu ñew buñ koy fat man gis na sax ay chef de village yo xamne dañuy fat des transhumants donc ñoy aussi vraiment nek na lo xamne lu wara baye xel donc mais inconvénient yi dafa bari non seulement yaq bi do sax amna solo waye li gëna am solo moy histoire bi ci mëna am ak xex yi même goranté bek même réalité mëna am daay ku dañu joxol ne sa responsabilité fi la commencé fi la terminé dari ko man ki bimu waxe par rapport ak ki moy yi wara jël bo jëlé commune gëñu tay o moy ñun am nañ arrêté bo xamné maire def nako né transhumant fi bo le 15 janvier transhumant montant fi bo le 15 janvier lool day permettre population les cultivateurs là paré sen liguey tol yi paré mais fim tol ni même baykat yoy ñoy dalal comprendre les populations bi aussi amna ci part de responsabilité parce que maire aussi lim mon moy mu def ben arrêté jox ko sous-préfet wala gendarmerie mais gendarmerie ki bobu la bu baye xelam population bi di baye xelam su boba problème do am mais population bi dañ koy dafa paré sans chef de village sans yek wala ñu ko sax dig ci lool donc lool aussi vraiment il faut ñu sét dal naka lañuy vraiment ak yop di rafetlu bu baakha baax jotaay bi parce que tamit jotaay la bo xamanteni wax di yalla ñi fi nek yépp kep ko xamanteni fi nga dëkk yang koy dund muy jafé jafé bo xamanteni tay yalla xamna né mën na indi lu reuy ci commune yépp parce que problème la bo xamanteni nit ñi ñu ngi koy dund ci seen xol mu metti té ñu ngi koy muñ mais amna muñ fo xamanteni bu fa éggé rek mën na dem ba touru té ku ne ci ñun xamna né jamono yi ñu tollu ni da daan nek jamono jo xamni ni tay jigeen ñi dañ doon mëna dem ci tol yi mëna for
am ay ñeb am bisab ci biir tool yi am yenen ak yenen ak ñebbe jek yep waye da ngay gis kené fimu ton ni tay jigen ñi bisab mom da naka mënatuñ ko récolter parce bo tambulé bala nga né ni jur gi ñew ci biir tool yi lek bisab bi gerte gi forat mi nga xamné ni tay xalé yek ñep dañ doon mëna dugg ci tool yi di forat mënato ko am parce bo nafé da ngay gis kené jur gi commencé nañu dugg ci sa digënté naf yi di fa sam lolu ñun ñep ñu ngi koy gis problème bi ko gëna indi nak bokku na ci lenn man bacci damay dëkk fi ci dëkk bi yor ak jur dem mang jollof am fa ay xamé yu bari sumay wagneeku ñooñu dañuy top sama kaw buñu ñëwé ma dalal leen amna ci ño xamné sax dañoo dem ba commencé ciow li commencé bari buñu ñëwé au lieu que ñom ñu dalal leen mais dañuy jël am Ousmane Sène wala kenen né ko sama sam bi mu dalat yow bu ko défé ñom dañuy melni amuñ ci ben responsabilité té loolu nekk lo xamanté ni man gis na ci lo xamanté ni buñ ci jogul tarafé mën na jur musiba yo xamanté ni fim jëm baxul parce que signalité di lijeenti problème yo xamanté ni du nekk problème yu ndaw parce que man gis na ci ay cas yu béré waye li ma leen wax ni ak tamit mbéd yi ñu fexé yattaat mbéd yi mu mel ni nga xamné non la wara mel ñi nga xamné dañuy samité di romb dëkk yi buñ ñëwé am fuñ mëna jaar dem seen yoon mbéd yi daniko mbéd amatu ci commune yi mbéd yépp yakuna lolu problème la bo xamanté ni ñun ñëpp ñu koy dund té gis nañ ko même bu fekkene né sax dag yi nga xamné dañ ko dagbon musse ci rara yi amna ño xamné daniko bay nañ bëss ci kaw rara yi té lolu yépp xey dañ ko programmé pour jur gi buñ ñëwé man fay jaar dem ma ngi lay sant bu baakha baax di len gëreum bi mangani dalal bi ñëwé comme niñ ko waxé tém ñëpp bayké di am nañ pas de responsabilité mais sammi am nañ ko ndax man luma jaaxalé ni transmission yi mangani amul ndax ñom dafa melni dal yaq bi dafa leena ñorut ndax dañuy wax so jur gi mais dañuy da nga gis mangane go xey dañu bari mbam dañuy indi luma 30 mbam ci ben mangane mais dañuy yew 5 wacc li dess lepp digënté bi du mat dara mbam yi ñew man ruru mbam moma gëna nakari ci aduna ndax nak sax mo rolé man nak xam nañ ko sa mais mbam mom mu ñew ci naaf bi ci mbam dafa ba doolo diko def nga xey dello ko ko tay nga xey jital ko dello ko ko tay suba nga ñëwaat fekk mu ñew bon mu japp na yi nga xey dañu gëna neew doole teyé leen ci kër gi wacc leen ak seeni doob continuer di lek ci naaf yele ñu 100 millions kon affaire bi dafa mel dañuy organiser wu dafa mel ñun ñi ni fekk ci dañu wara organiser wu tek mangane ci yoon bo xamanteni bi ni ñom itam ci liñu jaar mëna dëkk ak ñom loolu nak kenn mënu ko lu may suñu kilifa yi mom buñu joxé yoon tek dundu mëna neex mais en tant que baykari téggu ci yoon sammu yi tek ci téggu ci yoon li dafay nekk rek di dem li mom mënta jall mom comme niko suñu natangé wax rek mom day inti dara mom ci kanam mom bokku ci kaddu gi di nuyu ñëpp di sant ñëpp ci téway bi représentant maire et service technique des forces de défense et de sécurité ci sujet bi jafé yi bari na dañuy intervenir le plus souvent ci commune li jëm ci walu mangane ak aussi conflit agriculteur ak éleveur liñ ci wax yépp lolu mo am ndax bo xolé li ci gëna bari ñom dañuy ñëw sans pour autant que ñu respecter les délais yi nga xamantene dañ ko fixé won pour mëna ñëw implanter wu le temps que fekk ni baykat yépp bay nañ seen bay goop nañu ba yobbu seeni récolte lolu aussi c'est un problème légui bon peut-être li damay rejoindre li monsieur bi waxone si possible comme ni gagnik def lolu exemple bu bax la aussi donc yeneen commune yepp aussi ñu jema jappalé baykat yi waxtaan ci ak sen maire ñu jema def ben arrêté ñu tok waxtaan nak sen biir avec les chefs de village ak commission agriculture ak élevage yepp ñu tok waxtaan fixer ben délai bo xamantene bép mangane buy dugg ci dëkk bi rek d'abord yow war nga am ko xamantene mom mo lay dalal de 1 bu la dalalé aussi ba paré mom war nañ xam mom fan la dëkk ak fan la lay dalal bu la dalalé aussi yow war nañ mëna am sa filiation bala dara xew parce que mën nga xey mom mu xey dem fenen yow nga xey dem ci ben tool def fof li ngay def bo paré nga dem sa yoon duñu mëna xam ni ki dalal mangane bi ki ak ki la donc ki la dalal ñu xam say filiation ak mangane bi aussi ñu xam ay coordonnées ak yépp pour au cas bu dara amé rek ñu mëna am fa lañ koy identifier bu lolu wéso aussi ñu xol aussi bu nekké commune ndax am nañ ay fourrières wa
buñu amul ay fourier aussi ñu jëma xol waxtaan ak seen mairie aussi ñu amé ay fourier parce que ay recette ci commune bi mais baxna aussi au cas où bu ciow amé buñu gissé ay jours yo xamantene dañ ko téy ak yoyé non parce que kenn amul droit téy juru jambour donc boko jëlé ga yob ko ci fourier municipal ba nga waxtaan ak chef de village bi avec le maire ñu yob ko ci fourier bi voilà à part non aussi bëgg na ñëwaat aussi ci saway parcours parce que bo xolé li ci gëna bëri tamit lolu c'est un problème bay kat yi des fois dañuy bay ba bay saway juri ñom buñu ñëwé dañu top rek yoon bi donc buñu topé saway ba saway bi dugg ci ben tol duñu mëna défier donc dañuy obligé di dugg ci tol bi di dem lolu aussi c'est un fait ñu xolaat bu baax bay kat yi aussi fuñu bay bay yooni même ci dëkk yi sax nañu bay yoon bi nga xamantene juri buñu ñëwé fofu lañuy jaar yakarna lolou mo nekkone luma bëggone intervenir ci problème entre conflit agriculteur et éleveur ndax dañuy intervenir lu bari ci comité dañuy wo à n'importe quelle heure donc problème amna agriculteur éleveur ak des fois aussi day am problème de sécurité ñun ñi di dem sur le terrain des fois dañuy wo ay timis ay goudik ñu dem di def ay constat dañuy am problème accompagnement des fois aussi dañuy dem buñu démé dañ fay fekk ben situation bu xawa doy war day am sa ay jappante donc na ben jour yakarna yalla rek moñu sutural fi na won sax ci ngeenu mais bu nekkon lool mom mënon na am leneen ak leneen donc di ñaan ak ñu ku nekk rek yow fi nga fété rek nga japp ni peut-être fofu nga fété mais keneen ko aussi nga xamné mom tamit ci limu nekk rek ci lool la nekk ku nekk di baye xel sa morom wa té même mangane aussi amna ño xamantene peut-être ciowli dina don ay mangal mais amna yo xamanteni du don ay mangal sax de ay dekkolo lañuy don ay dekkolo nga am sey jour nga baye sa tol jul bi dem ci tolu jambour lolu aussi c'est un problème donc ku nek rek mu baye xel ci li nga ne baye xel aussi sa dekkolo ak ay dermine tay c'est mang lay jajeufal ci cadre bi di nuyu aussi le sous-préfet de nuyu l'ensemble des représentants des maires commission de manial les élus ainsi de suite bëgguma seen wax del cadre wax dëgg fa neex yalla parce que man dama gis né problème bi dafa nek problème bo xamné chaque année même réunion yu lañuy défaat chaque année dañ koy répéter wat té si madame ña waxé fofu la bëggone rebondir tout rek comme ñu ko waxé hein elle a vu juste parce que li wax dëgg la baykat yi ñu ngi bay ci saway yi mais lool dafa am lu ko andi parce que kër yi ñu ngi nangu tool yi xam nga affaire am mbir mi sel la plus nit ñi di gëna am doole plus kër yi di dem ci tool yi aussi ñoom dañuy recule dem ci yoon bi légui lool nak man am na ci part de responsabilité yow am nga ci part de responsabilité ñepp am na ci part de responsabilité ci nan projet yi ak programme yi c'est bien vrai que ñu ngi def ci liggéey mais am na ci ko xamné je pense que mo fofu la bomb bi gëna xoté lañ jappalé les maires ku ci nek ñu après comme exemple bi monsieur le maire de Gandik wax après dina yomb à ce que ñu gël mëna jël arrêté yi mais tant que commune xamuñ fuñ commencé xamuñ fuñ yam pour nga jël arrêté pour délimiter yoon bi nga xamné mang yi war nañ fa jall da fay gëna metti man dal li ba bëggoon moy wax deug final j'aurais bien aimé nak ñom ñu nek surtout yenn projet yi nga xamné dañuy nek ci département di évoluer ci walu souf nañ ñëw parce que ñun ñëpp am na stade de responsabilité té ñom je pense que li ñom la gëna intéressé bu ñëwon au moins di dañu jëma dimbalé xol yeen activité yeen stratégie lañuy jël bi nga xamantane dinañ mëna jappalé les communes ñu def délimitation déjà ku ci nek avec cadastre avec urbanisme xam sama dëkk fi la commencé fi la am kon sama parcours de bétail su bokay gënné fi la ko mëna jaaralé ainsi de suite ak ko ciow lu dina réglé mais tant que lolu amul tant que commune ku ci nek xamul fi nga commencé xamul fi nga am chaque année dañuy ñëwaat bu déwi na dañuy ñëwaat waxaat la même réunion je pense que fofu lu rek la amul lu ci tan yalla merci wa ça bi commencé gagnik mak dem bak sama jom ci xel kon dira mais à part lolu parcours bétail yépp def nañ ko maire dépenser ci aussi xaar bu bari mais bo fofu demal suñu ba def piqué ni borom tool ba dinañ ko sañ té on était avec la gendarmerie le commissaire mo téwon eaux et forêts mo nga fon def na délimitation yépp comprendre mais après population bi da ñoo mëna japp ci liggéey puisque lepp ci seen ko la aussi lay ñëwaat quoi puisque problème aussi dañ koy régler suma né maire commune bi mu ngi yaqku parce que ñu ki nga joggé fa li def li maire def arrêté tek les chefs de village arrêté bi yeen suivre len ko population ñoo wara japplé
maire ci arrêté bobu mais dama len suma bi suma commune man gis na chef de village bu dalal transiment spécial non dama koy sax le 15 janvier donc population mo meuna japp carrément duñu dara wofé parce que tay ji ni yow déjà mën nga xamné tay ji bokku son di nga xam carrément ki dindi piqué bi lan la mais sanctionné nekul dañ koy sanctionné parce que dañu soxor mais dañuy won ñi ci ginnaw wala kenen ko amul xalaat bobu même bu mel nonu buñ ko défé ni lu ko ci fekk man mën lu raw mën na ma ci fekk bu ko défé dinañ ko éviter ñun ñoo mëna jappal suñu bop comme ñu nga waxé rek ñun nak ñoo mëna jappal suñu bop parce que dëkk bi suñu dëkk la nit ñi duñ joggé bidiw rew ak lu ñu bëgg bu ñëpp pour jappal ñu amna lo xamné ñun ñoko yobbu seen intérêt kessa mo ci nekk ñun ñoo mëna dimbal suñu rew ah ñun ñoo mëna dimbal suñu bop légui nak libre a ñun ñu xol rek mu féké bëgg nañu Sénégal fi yeneen dëkk yi toll ñu toll fa ñu xam nañuy def rek parce que xam nañu baax nan lañuy def ak naka la am nañ xel suñ borom may nañu suuf may nañu naaj may nañu ndox la mo ci def gën ñoo xarañ wallahi gën ñoo xarañ ñukoy wax sen souf ñu ngi intervenir dans la commune de Darambos ak commune de Panal ñom nenañ ñom paré nañ pour accompagner les communes pour ñu retracer leur parcours légui nena len nak la balle est dans votre camp yenay waxtaan ak nit ñi bu paré lu ci dess nak ay samp piqué ay jël point GPS yek yoy lolu ñun mën nañ leen ko defal lepp kon ñom ñoo ci dess ñom ñoy wara waxtaan seen biir bu jubo bu ñepp ñi nga xamné les parties prenantes ñi nga xamné vraiment seen tool yi seus na ci parcours bi da dugg nañ ñepp xam nañ ko ñoo ñu ngi wax da lu na ñu wo waxtaan ak ñom comme ça suñ ko tracer yaakar na lu am ben problème tay tamen ñu len di ñu jappalé maire yi mënu ñu def arrêté bo xamné kenn du ko respecté tay suba ginaaw ba nga gis kenn ku dalal transiment té ñu ni amna arrêté buñu jël arrêté suñ ko jëlé ñepp dañ ko wara respecté population bi aussi ñu sensibiliser len ci lolu aussi so jëlé arrêté aussi té lu naqaré règle la li tax mu naqaré règle tay bo xolé lu melni commune Ngélo tay bo démé zone ci ki sérer presque ak ñenné commune ñenné ben lañ presque wa ñenné sen toli presque da duganté ak tolu wa ci ki sérer yi fim nek ni ñun mënu ñoo dem fofu waxna manam nañ ñu koy bay tay buñ démé liñ mon rek yem ci suñuy tol té du séré presque bo taxay ci suñ tol yi ak tolu dafa jaxaso souvent am nañ ci ay tol yi am da ngay jéggi sax dug ci sen tol yi diko fa bay xam nga lolou day xawa nakare pour nga régler ko lolou mo xew bo xolé zone bobu presque li fété zone bi yépp li upp ci commune Ngélo dafa laal mbar jaxaso ak mbar jaxaso ak commune Ndiéné té donc bu féké comme ñun jël nañ ay mesures té ñom ñoñu jëluñu ay mesures presque manam suñ mesure presque du mu jëfën parce que bo génné rek fofu nga mëna samé donc lolou problème la bo xamanténé comme niko madame Fay waxé tank commune bu nek mon da xamne fi la yem commune bu nek mona jël mesure ci communeam dana jafé régler deuxièmement bo xolé it encore ñi bay manam bo xolé presque li ci op dañuy wax ne mangani transiment yi waye presque man dama japp li ci op ñi fi dekk la li op ci problème bi ñi fi dekk lay doon fi ci commune Ngël de problème yi ma fi gis li ci op moy ñi fi dekk ndax tay bo xolé manam bu fekke ki fi dekk dafa yor ay jur juram dem jollof vraiment mu commencé ngob indi jur yi ne man fi la dekk ay juram ñibsi mu ñew tolam vraiment gobaguko wala dekkeguko ñew sosal ci wettu tolam ci all bi dal ko tek fa jur yi ci loli gi xam nga ne kep kuy be xam nga ne toxal loli dafa bax ci tol boko manam ño gëna nek sax ay jaar ga problème bi li ci op ci ñom lay doon parce que dañuy ñew fekk fi tol bi yeb nga tek juri ci biti boko toxale bu deene boy ji nga yobale ko mën nga ko ñakaru jax bay ji rek boba kenn ku nek yaangi manam yaangi ci bop parce que kenn du tal kenn bu tawé nga ñew jiyalé ko yobale ko bala ñuy sét na def nga li fekk bay nga ko jalal ko yobale ko gis na ci yo xamantene ay hectare yo am ci non lañ ko jël té ñi ko jël ay borom jur lañ donc vraiment transiment itam ay Sénégal lañ ñom dañuy joggé fan parce que
ci dekk jaxaw koko xam nga neexul nga diko ne ko do fi jaar ala kula day ñibi parce que ci dekk ci rew mi la dekk liñ ko mënal dal mo ci ciaw gi mu jaar ñafa dekk ñom bay nañ ciaw gi bam jeex tak vraiment lolu itam day indi wat benen problème parce que juri buñ fa jaaré souvent amna nuñuy tollu ciaw bi motul 10 mètres buñ fa bëggé jaar wax deug yalla li ci op da lañ jug ci tool yi man mënuma d'accord nak manam état défar dara ba paré ab civil dem guddiko tegg sandiko falé dara fekk ko ci lolou keneen bu ko défé bu élégué da koy défat lolou mom même collectivité locale bu ko def kuko guddi mu xam ko koku war nañ ko tegg ci yoon parce que buñ ko téggul ci yoon nak dañ nan ah ñi dal li ñi def mom mu jul fen rek manam ci bi xal bi bla ñoy def ci ray bu dé xal bi nañuy xaar bam ki bam dem ba xonku ci wa ba ñor parce que bu ñorul day dégager li ñuy wax combustible incomplet commission incomplet lay doon té bu nekké commission incomplet day dégager li ñuy wax monoxyde de carbone légui monoxyde de carbone bobu non yow mi nekk ci biir neeg di noy mëna la créer ay problème respiration ci biir neeg manam da nga gis ñu def ciura ñu né dañoo tal ciura fek monoxyde de carbone répandant ci biir neeg ñu fanan ci biir neeg nga ñew ñu né ñi dañoo étouffer ci biir neeg parfa affaire yu mo leen di étouffer ci biir neeg bawale na liep defna ci émission bi ñuy doora ñew fi ni defna ci émission radio ngin gi ne mais il paraît que fi ni duñu déglu radio carrément quoi wa parce que na ah on a d'habitude cause ak solution yi nañuy moytu yoy non quoi wa brasement bu do bo xolé légui moderniser nañ ko sax légui buñu ciuray légui ki ñu utiliser ci courant lañ koy brancher wa bu rétun li ñuy ki ni nañuy moytu tamit almeté ak bekké ñukoy tek fo xamné xalé da koy jot mo talé adjal ci kaw fo xamné xalé jotu ko wa xalé itam mën nañ ko causer quoi wa ok nga xamni mom lañu utiliser pour brancher parfois du attendre courant bi parfois bu fekke piscine way ni courant bi ñëwé doole bi muy ñëwé bu fekke da couper bay ñëw day ñëwé doole légui bu ñëwé doole nonu bu fekke ki sin way du ko attendre légui bu ko attendre moy waral nga gis mu melni luy ruuy nonu bu fekke dara jégué na fa mën nako ki ni laal mu propager dem ci lool mo koy causer parfois benen bi exemple na mais bu demé bu naaj bi japp ko deug day ruuy day lalante té da ngay sendu né lak yi am fi dal ci heure bi muy gëna am moy 2h 3h nga xamné naaj bi dafa am doolé gis nga pile yoy di lalante nonu day jëlé safara bo xamné ni moy tal neeg yu bari bokoy tal ay mom mu ngeen ci gisé ben défaut rek wala électricien non table yu naw lay doon moy table yi ñuy jënd ni ay 1500 ci dañ wa ba bari neegu ñax itam ñi nga xamné dañu am neegu ñax manam safara lak bu amate manam neug bi nga xamne mom la concerne feu de paille da gaw bu laale fini bu fekke neug dañuy jëgant force day préparer ci yenen ki legi yen yi nga xamne yena fa ne bu ngeen woyé safar avant ñu ñew taxaw leen digante mak yenen neug yi wa bu ngeen xamne bala ngeen di fay bo xolé ñom ñep dañuy concentré fini di jema fay ba muju jall fenen mu muju leen upp doole legi bu fekke da débuter ñi buñuy fay fi ñi nañ taxaw digante yeneen neeg yi nga xamne du propager nga xamne benn ki bi rek lay yem quoi waaw